seeti nga ñëpp mais ñun collectivité Lébu seet seeguloo ñu yaa ngi julli si nag suñu juma mais seet seeguloo ñu te nag war nga ñu seet si parce que ñun ñooy bunt bi wa atul buyuuta min abwaabihaa kuy dugg ci kër da ngay jaari ca bunt ba ñun ñooy bunt bi sëriñ sëpp seeti nañ leen mais ñun kenn gisaguñu la te nag war nga ñu seet. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy déglu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ñëw yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kàddu yi ngeen dégg te imam bi nga xamante ni moo doon jiite ci jumaay Ndakaaru ju mag gi wax ko keroog Tabaski xam ne di njiitul réew mi seeti na ñëpp waaye seeteegu leen mu wax nag ni ci sunu juma lay jullee waaye wala ci sunu juma la jullee si waaye seet seegunu te seet si na ñëpp te nun nooy bunt bi waaye li ma ci ñor rek mooy sunu juma li tax ma yëkkati kàddu itam mooy nit ñi ñu ci bari li ñuy dégg la ñuy gëm day baax lool nag ñu indil leen mboorum jumaay Ndakaaru ju mag ji ñu naan grande mosquée de Dakar ndax bu ne sunu juma néegu bi yàlla la alquran moo wax ni wa anna al masajida lillah kon juma néegu yàlla la bu loolu wee itam mbir ngir nga moom ko day fekk nga làmb sa poos moo xam juma la moo xam kër la lu mën di doon nga tabax ko ci sa alal bu boobaa bu la neexee nga ni maa tabaxal yàlla ab néeg sama juma ji ma tabax ngir yàlla waaye moom su ne sunu juma te ndaw yi nga xamante ni bii seeni at gannaaw juma ji la ñu feeñ mën naa indi am lënt ci ñoom moo tax ma ni nag faaw ma indi leeral yi ngir xamal imaam ni ko wala fi danañu wax ni lu sotti am borom waaye toll woon na ay jamono day wala bu fekkonte ni jumaa ji ñi ci dajale woon seenub xaalis tey dañ ñëwoon dañu leen koy delloo wala ñuy séddale jumaa ji nii kat ñii ci defoon seeni àll moom moomay bëgg moomoo jumaa ji du jot dërëm ndax ab dërëmam dugg ca woon ngir leeral nag am na journal boo xamante ni bi njiitu réew mi njëkk a jiite Sénégal muy Léopold Sédar Senghor parti bi wala seen parti bi ñu doon wax Union progressiste sénégalaise muy UPS dañoo amoon seen yëglekaayu bopp bu ñu doon wooyee booloog Afrique muy l'unité africaine journal boobu doowu doon bind ay caaxaan maanaam li ma bëgg a wax mooy la mu bind mooy la wér ndax la mu gis la rek ñettali ko journal bi nga xamante ni bii génnoon na bisub gaaw di fanweeri fan ci weeru janvier atum junni ak juróom ñeenti téeméer ak juróom benn fukk le 30 janvier 1960 journal bi ñu ngi ko doon jaayee juróom benn dërëm muy 30 francs journal bi njiitul réew mi di Léopold Sédar Senghor conseil d'administration bi nga xamante ni ñoo yilifoon journal bi wala ñoo ko doon saytu moom président Léopold Sédar Senghor moo doon président conseil d'administration ba kuréel googu ñii ca bokkoon moo doon Lamine Gueye Ousmane Socé Diop Joseph Gomis Mody Niass ak
Assane Diop journal bi ay bis gu nekk la daan génn ab hebdomadaire la woon fanweereelu yëglekaay ba muy numéro 30 ba moo ñëw ak noonu ci bi nga xamante ni bii buurub Maroc joxe na xaalis ngir jumaa ji dañoo wutoon ak kuréel goo xamante ni bii dañu doon wër jullit yi ak maanaam kilifa yi ngir ñu jàpp ci liggéeyu jumaa ji nga xamante ni ñoom dañ doon wër di def ket di laaj léegi nag bokk yi nanu déglu ba xam ñoom wala moom mi ni moom jumaa ji ñaata la ñuy joxe woon ba ñuy defar jumaa ji journal boobu nga xamante ni bii moo indi ñu joxe ci jumaa ji soo ca demee da ngay fekk ca kaw Serigne Fallilou Mbacké joxe na million rakkam Serigne Bassirou Mbacké mi waajuru Cheikh Mountakha mi toog toogaayu Serigne Touba yàlla na fi yàgg te wér joxe na téeméeri junni ak ñaar fukk muy 600 000 Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma joxe na téeméeri junni muy 500 000 Serigne Modou Xaban Mbacké doon xalifa Serigne Ahmadou Ndoumbé Xaban joxe na ñaar fukki junni muy 100 000 Serigne Modou Mamoun Mbacké doon xalifa maam Cheikh Anta joxe na 200 000 di ñeent fukki junni rakkam Serigne Takko Mbacké joxe na ñaar fukki junni muy 100 000 Serigne Modou Awa Balla doon xalifa borom Darou Mouhty joxe na ñaar fukki junni muy 100 000 rakkam Serigne Cheikh Awa Balla joxe na ñaar fukki junni muy 100 000 Serigne Mouhamadou Habib di rakk Serigne Modou Awa Balla nga xam ni gannaaw Serigne Modou Awa Balla moo magoon ci njabootu borom Darou Mouhty janvier 1960 bi ñuy laaj xaalis bi fekk na ko ci tawat ji nga xamante ni ba ñu eggee ca weeru mars wa moo ko yóbbu la mu doon nekk ci tawat joxe woon na juróom benni junni xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Ablaye Fall Ndar joxe woon na fukki junni Cheikh al Islam Serigne Ibrahima Niass ñu gën koo xam ci Baye Niass joxe woon na million ak ñeent fukki junni muy 1,200,000 Serigne Abdou Aziz Dabakh mi doon xalif général des Tidianes joxe woon na fukki junni Serigne Adi Touré borom Fass Touré te waajuru Serigne Abdoul Aziz Touré joxe woon na juróom-ñetti junni Serigne Ahmadou Dem bu Sokone joxe woon na juróomi junni di 25 000 francs Serigne Ahmadou Cissé bu Pire joxe woon na doon waajuru sëñ Moustapha Cissé joxe woon na ñaari junni di 10 000 francs Serigne Babacar Ndiour di kilifa ak diine nekkoon kees joxe na 5 000 francs di ab junni Serigne Fallou nag jaayante ni weeru janvier wi ma joxe million ba jumaa ji di yegg saa bu dellusee dinaa jox Dame Dramé mii sama secrétaire ab million mu yóbbu ko jox ko ñuy defar jumaa ji noonu la ko defee da ko dale ci 1960 ba 1964 bi nga xamante ni ci la ñu julli jumaa ji ndax jumaa ji ñu ngi ko julli ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent at mu jot Serigne Fallilou Mbacké
joxe na ab million. Sëriñ Modou Mamoun doon xalifa maam Cheikh Anta moom it ba mu joxee ñeent fukki junni daf leen ni ba jumaa ji di yegg janvier bu nekk danaa joxe lii ma joxe tey muy ñeent fukki junni di 200,000. kon mbokk yi ñii ñoo joxe gannaaw xaalis bi bàyyi ko woon Maroc ñu tabax ci jumaa ji ba niñ ko jullee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars 1964. kon ñii bu ñu revendiqué wul bu ñu newul sunu jumaa keneen wërte taxaw naan sunu jumaa ndax jumaa néegub yàlla la rawatina ba ñu koy tabax di laaj sa dërëm demu ci nga wàññeeku nag bëgg wax ni jumaa ji yaa ko moom. kon yaakaar naa ni leer na li mu wax ni nun nooy bunt bi loolu moom yitteelu ma. li mu wax ni nun ab gouvernement lañu gouvernement boobu la ko waral fa mu jaar mënoon naa cee leeral ndax lépp ngeeg man liñ doon wax république lébu la taxoon ñu sos ko fa mu jaar lépp xam nañ ko te jamono yooyu wuute na ak léegi lool. kon nag bu taxawee ni sunu juma day baax lool ñu leeral nit ñi ni leen jumaay Ndakaaru ji kat nii la ko julliti Sénégal yi tabaxe jarul ma ciy dellu si ndax kenn ku nekk te nga joxe woon ci saw ñaq journal bi bind na ko. ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mars keroog ba ñu koy ubbi itam teew na fa Serigne Cheikh Awa Balla teew na fa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma julli ga Serigne Abdoul Aziz Dabakh xalif général des Mourides xalif général des Tidianes moo ko jiite ci teewaayu buuru Maroc di Hassan II ak Senghor ak ay jullit yu bare kon mbokk yi mu gudd mu gàtt taarixub jumaay Ndakaaru ji di grande mosquée de Dakar nii la demee ñii ñoo ci joxe seenu ñaq. kon ki ni seen juma war na noo wax nan la ñu def ba moom jumaa ji lii daal laa ni woon mënuma ko ñàkk leeral ndax journal bi xëy na tasaaroo na waaye am na ñooñ mënuñoo dawal maanaam mënuñoo liir waaye ku leen ko waxal ñu dégg danañu xam ni jumaay Ndakaaru nii la ñu ko tabaxee maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf.